asalaamaaleykum dikkati na ci seen revue de presse fii ci Nassirou TV dañ koy commencé ak le soleil daal di titre tey à sa une exploitation minière urbanisation manque d'eau les Niayes zone en péril. ñu wëyee kook le témoin quotidien le témoin moom it daal di wax ci li nga xamante ne ni moom mooy lutte contre la drogue mais wax foofu naan près de 2 tonnes de cocaïne d'une valeur de 150 milliards de francs CFA moom daal lañ daal di saisir fii ak 6 mois. La douane sénégalaise championne d'Afrique des saisies de drogue question daal la daal di laaj ci foofu waaye tamit wax na ci ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Mbaye membre de la conférence des leaders de Diomaye président moom muy wax foofu naan toutes les promesses des nouvelles autorités seront tenues. ci même journal bi wax nañu tamit ci li nga xamante ne moom mooy dàkkum madame Waré Sarr moom mi nga xamante ne dàkk boobu daal neexu ko def na foofu li nga xamante ne moom mooy le feu aux poudres le PDS en eau trouble joue sa survie. Le quotidien moom it daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy la gestion du pays note de lecture de ki nga xamante ne moom mooy Tine muy wax foofu naan on a l'impression qu'un état pastéfien se met en place. Sonko a une surcharge de légitimité, Diomaye une dette politique. waaye tamit wax na ci li nga xamante ne moom mooy installation DGPN bi vœu de l'ordre sur les routes moom mi nga xamante ne ni démb installé nañ ko foofu. ñu wendi ko l'observateur daal di wax ci li nga xamante ne ni moom mooy le projet de dépénalisation chanvre indien bi ak li nga xamante ne moom mooy la proposition fumante Assane Seck président LSDH mi wax foofu naan la sanction pécuniaire est une tendance mondiale Mame Mactar Gueye bu Jamra di wax naan un pas dangereux vers la légalisation de la consommation de yamba waaye ki nga xamante ne tamit moom mooy le commissaire Cheikhna Keita mi ñuy xamal foofu naan cela crée un corridor pour la corruption et autres. Toujours ci même journal bi Abdou Mbow président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mi wax foofu naan il y a une cassure entre les responsables de l'APR. Les premiers mois du nouveau régime n'augurent rien de bon. Si Amadou Ba décide de sortir du parti, 3 points de suspension à lire à la page 3 de l'Observateur. La tribune ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne moom mooy Alioune Tine sur les premiers actes posés par le nouveau régime. Alioune Tine di wax foofu naan après avoir assisté à un état agressif un état pastéfien se met en place. Las ñëw ak ñun tey ci ki nga xamante ne moom mooy Karim Wade ak Amadou Ba kiif voilà mu daal di titré di naan de bons profils sans audace mu daal di wane ñi nga xamante ne moom mooy photo Karim Wade ak Amadou Ba. Source A daal di wax ci li nga xamante ne moom mooy la famille s'est cotisée c'est-à-dire pour tirer Adama Faye des griffes de la section de recherche. Mansour Faye a fait le déplacement depuis Saint-Louis pour ñëw soutenir ki nga xamante ne moom mooy rakam Ibou Faye un autre membre de la fratrie est rentré de voyage hier. Assise de la justice, présence de l'exécutif au Conseil supérieur de la magistrature, indépendance de la justice, loi criminalisant le viol, les plaidoiries de Maître Ndione. Les échos ñëw ak ñun ci ki nga xamante ne moom mooy Adama Faye placé en garde à vue avant-hier et libéré démb. Adama Faye daal nañ ko cité ci li nga xamante ne moom mooy fausse affaire d'escroquerie le plaignant le terrain les 105 millions et la signature chez le notaire une entente trouvée avec la partie plaignante l'affaire classée sans suite. Le Sénégal tenu en échec par la RDC 1-1 Sadio Mané critique vertement Aliou Cissé. Sadio Mané di wax foofu naan il est temps de revoir ce système de jeu si on veut redevenir comme avant. On a essayé de le faire avec beaucoup plus de combinaisons mais ça n'a pas marché. Aliou Cissé
je suis plutôt content de notre prestation même si on n'a pas gagné. fii la ñuy yem ak ndikoo ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy revue de presse bi yéen ñi nga xamante ne yéenay les internautes de Nassirou TV ñu leen di jox dig daje beneen yoon jërë ngeen jëf.